alxuraan mais dara lu metti moom góor lay daal sàkkal ko am jigéen so sagam jigéen ñi ñoo lay woo kon ñun ñuy góor war nañ ko mën a woo mais dara lu des moom koor gi moom bareetul moom jàpp te bàyyi rek. Mbaye. Papa. yaa ngi toog. waaw naka koor gi. si jàmm ak toog nga nii rek. Papa feere da laa jàpp nag. kaa yàgg na sama bakkan bi. ñaata nga ko jëndee 250. bii de Mbaye Diouf mu jugee Japon si conteneur. dégg nga. su ma ko indi. da la ko may wala da la ko. da ko doon séddale ma daane ko dama sëñ yaa jël na bii. mais feere da laa jàpp nag. Mbaye bëggoon naa ñu waxtaan de. ndaxte Mbaye fan yii yëpp. liggéeyoo da nga am point de côté. waaw point de côté sonal na ma trop. te yow yaa daan dem di indi. ñuy ndog yenn saa mi génn as tuut xam nga. waaw loolu moom dëgg la moom. mais doy na waar daal. waaw. mais lu yàlla def moo gën. waaw yàlla baax na. xam nga ñun mën naa ne ay millionnaires yu pauvre lañu. ay millionnaires yu pauvre lañu. dëgg la dëgg la. ñàkk teewul nga doon millionnaire la. yàlla ak ku nekk nu mu koy joxee rek. waaw. tey day ñëw joxandoo kee 10 millions. ci suba mu jox kee 5 000. dëgg la dëgg la. xam nga. dëgg la. ku nekk ak nu la yàlla di joxee rek. comme que. uy uy sama. ndeysaan ndeysaan. uy. massa massa. léegi tey da ngaa woon. te dafa woor. mais jàmbaar nga de. man kay papa damaa waroon dog sax. donc dog tey bu nga xalaat ne wóor ba heure bii parce que ay 1 heure ngay dem ne dog. waaw baa ma may njëriñ. dama sama daal yi mu ëtt bi ñu am rek. lu métti yàlla. lu métti yàggoon. mun naa ne mag sax bëri na wërsëg mun naa génn léegi kaw ak maa ngi ñaxtu na ma duut tuwaale. am naa ay koñ bi ay kilifa yoo xam ne sax war nañ ma mën a dimbali. dëgg la am nga fi ay nit yu baax nag. ay nit yu xam nga baax tamit chaque jour di ñaan da du yëfu góor. waaw dëgg la chaque jour. dëgg la. ana ndaw ko rek la ma woo jox ma saako ceeb. dëgg la mu dootuma faa dem. te ne ma saa yoo jaaxee ñëw. waaw. te amoo aw beneen côté rek dem xool rek. mais yàlla baax na yàlla yow baax bari nga ay nit. yàlla baax na. bari nga ay nit. man ci tëddee côté sa point de côté boobu dégg nga. waaw ba nga moo gën a féete côté. xaaral ma dem côté bii sax. maa ngi dem ma ngoon. waaw ba ngoon incha allah. tey dëgg-dëgg sama papa jàmbaar la. paa bi jàmbaar dëgg-dëgg la. mais xam naa dina ko lijjanti. xaaral ma dugg si biir sax dal. Yàlla baax